xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Mbagnick Diop di président des entreprises du Sénégal MEDES démb ginnaaw bañ ko auditionné ci biir pôle judiciaire et financier kookee mujj nañ koo daal di placé en garde à vue lu sabab nag kookee di Mbagnick Diop démb ñu convoqué woon ci pôle judiciaire et financier moom mooy que ne waa CENTIF di waa cellule nationale de traitement des informations financières ñoom ñoo daal di gis ay transactions bancaires yi nga xam ne kii di Mbagnick Diop moo ko doon amal di ko doon jaarale ci compte bancaire am yi te transactions financières yooyee xaalis bu takkoo takku moom moo ci daal di nekk waaye dañoo daal di njort que ne xaalis boobee du xaalis bu set xaalis yu takk yooyee ñu daal di gisee ci compte Mbagnick Diop yi te ñu daal di njort que ne xaalis yooyee duñ xaalis yu lew daa bokk ci xaalis boobee yu daal di jaar ci compte Mbagnick Diop yi daa daal di bokk ci compte bancaire yi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di jébbal kii di Wally Seck ak mandat d'amener ndax xaalis bu daal di jaar ci compte Mbagnick Diop yi dafa daal di bokk ci xaalis bu jaaraat ci compte bancaire bi nga xam ne moom la Wally Seck daal di moom kii di Mbagnick Diop nag li ni mel moo sababoon démb ñu daal di koy convoqué ci pôle judiciaire et financier daal di ko fay tàcc tàmbale ko ci 11h du matin daal di koy jeexalee ci 22h kookee nag ginnaaw bañ ko dégloo daal di koy tegal ay document te ci document yooyee mu daal di am ay firndeel que ne daa am xaalis bu lewul bu jaar ci compte bancaire am yi te mënu ko woon a wéydi te waaye tamit mënu woon a andi benn justificatif buy firndeel que ne xaalisam boobee mu doon jëfandikoo xaalis bu lew la li ni mel moom moo sababoon ginnaaw bañ ko dégloo démb ba noppi ca pôle judiciaire et financier ñu mujj ko woon a teg loxo daal di koy placé en garde à vue donc kii di Mbagnick Diop actuellement ñoo ngi ko daal di téye daal di ko tëj ci kaso bi ci coow li nga xam ne moom moo concerné en même temps kii di Wally Seck di akub artiste bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.